ñu ngi delluwaat di santaat yàlla subhanahu wa taala cant gi mu yeyoon di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ko ñaanal jàmm xewal ak mucc moom ak ay saxaabaam ak képp ku topp seen njub ba keroog bés penc. xaw nañu am retard tuuti bi suñu sàpp dëkk bi fan yi moo xaw déplacement ci moom su événement yi demee nii jege moom du xaw a yomb waaye alhamdulilah dars bi tey bëriwul donc lu yem la incha allah dinañ ko jël. balaa loolu dina am ay yenn laajte rek ci dars yi passé dañ ko laajte incha allahu taala jàngoon nañ ne ndox ci sharia dafay laab di laabalaate li cosaan ci ndox mooy day nekk ndox mu laab loolu moo ciy cosaan ndox mi yàlla wàccee ci asamaan wala bi nekk ci géej gi wala ci dex gi wala ci teen bi wala ndoxu zamzam bi wala bi nga xelli ci robinet bi li ciy cosaan ci ndox yooyu mooy dafa laab yàlla wàcceewul ndox mu am sobe yàlla wàcceewul ndox mu laabut léegi ndox moomu dafa am loo xam ne moo koy génnee jëlee ko ci forme bi ko yàlla bindoon ci naturel ba yóbbu ko ci leneen léegi ndox moomu nga xam ne day laab mën a laabalaate ñu waxoon ne du génn ci principe boobu ci aslu boobu ci nekk ndox mu laab mën a laabal leneen lu dul dafa am lu ko ci génnee loolu di ko ci génnee lan la bu ñu koy fàttali am ndox lii cosaan ci ndox mooy dafa laab mën a laabalaate soo déggee ndox mi laabul wala mënuñu koo jëfandikoo pour jàpp yàlla bindeewu ko noonu am na lu ci rax wala déet tayib léegi ndox moomu nga xam ne nekk na ndox mu laab mën a laabalaate lan moo koy jëlee ci ndox mi dootul nekk ndox mu laab lan moo koy jëlee ci ndox mi dootul mën a laabal keneen lan moo ko ciy jëlee. lu koy jëlee ba tax ni ndox bi du nekk ci du laab. mooy loo xamante ne dafa sopp. caftaam. naam. wala xetam. wala góob. wala góob bi mooy loolu mooy xaaj bu njëkk bi mooy day fekk li ci daanu nekkul lu laab ba pare lu dara préciser la nekkul lu laab maanaam lu sobe moo ci tàbbi masalan deretu mbaam xuux moo tuuru ci ndox mi wala xaj moo ci yuut ba couleuru ndox mi soppeeku boo xoolee couleur bi ndox mi soppeeku noonu nekkatul ndoxu naturel weexaay bi muy am dëñ na wala bi nga ñëwee xeeñ ci ndox mi am na beneen odeur bu wuuteeg odeur bi ñu xamee ndox wala bi nga ñemee ndox mi dafa saf leneen lu dul ndox su fekkee sobe bi moo nekk ci ndox mi ba def ci effet ci ñett yi sobe bi def ci effet ci couleur bi dem na wala odeuru ndox mi nekkaat na beneen odeur wala cafka bi amaat na beneen gu ndox moomu ci sharia nee na la mënoo ko jëfandikoo bul ci jàpp bul ci sangu set loolu may benn bi beneen xaaj bi naam Ahmed naam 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 sebeti maa ngi làkk ay pulaar naam naam leneen li mooy am na wax moom mais wax ci xaw na des tuuti li mu wax noonu la waaye xaw na du ci misaal yi sax mais ci forme àtte bi naam waaw bu fekkee turu ndox nekkatu fi ceeb moo daanu ci ndox mi ba léegi ku ñëw di wax ndox lan lay wax sebeti saabu moo daanu ci ndox mi wala omo ba ku ñëw dootu ko tuddee ndox turu ndox bi bu fi jógee maanaam itlaaqu ismul ma tuddatul ndox tuddatul ma ci luxal arabiya parce que borom ba muy wax ne dafa wa anzalna min as-samaa'i maa'an tahura baatu ma bi foog mu des fi su tey tuddatul ma tuddatul ndox léegi day tudd sebeti wala póotit lay tudd wala mëxit lay tudd wala leneen bu ndoxu turu ndox demee rek ku ñëw bu ko xoolee dootu ko tuddee ndox rek ndox moom mënatoo cee laab donte mënatoo cee jëfandikoo ci wàllu laab donte li ci daanu du sobe donte li ko changé ba jëlee ko ci turu ndox du sobe ndox mi mënatoo koo jëfandikoo ci wàllu laab loolu li mat a bàyyi xel la. leneen li mooy gisoon nañ ay mbir yoo xam ne mbiru sobe la ngi tuddoon dem àllu nit tuddoon sawam tuddoon nefere tuddoon deretu règle wala deretu wasin yàpp mbaam xuux ñu waxoon ne yooyee ak médd yooyee nekk nañ yoo xam ne ay sobe lañ tey bu fekkee sawu nit lan mooy dalil na sawu nit sobe la bu ñu ko bëggoon a layal ci wàllu sharia
parce que lii cosaan ci mbir yi mooy lépp dafa laab loolu mooy cosaan. kon bu fekkee dafa am luñ ne sobe la rek dalil mooy wane ne loolu sobe la texte moo koy wane ban dalil mooy wane ne sawu nit ci boppam sobe la. waaw loolu foofu la dalil bi nekk hadis bi yëpp foofu mahallu shahid bi am li wane ne saw sobe la mooy wax ji yonent bi wax ahriqu alayhi zanuban min al ma sotti leen ci benn siwo ndox parce que bu fekkoon du sobe du wax nañ ko fa dindi du wax nañ ci sotti li nga xam ne moom mooy siwo ndox. beneen bi mooy lam wax ci saw xale buy nàmp saw xale buy nàmp mu ne bu dee ku jigéen ki nañ ko fete bu dee ku góor ki nañ ko wis mais fekk mi ngi nàmp commencé gul lekk ñam kon loolu day wane ne li tax ñu koy wis nekk gi mu nekk sobe la li tax ñu koy fete nekk gi mu nekk sobe la bu fekkoon nekku ci loolu su boobaa kenn kon du aajowu ñu koy dindi waaye yàq gi muy yàq li nga xam ne moom mooy jaamu yàlla gi. tayib kon tey dañuy gis leneen du am solo mooy alfaslu saani kon ñu ngi woon ci baabu najasaat alfaslul awwal moo doon ahkaamu najasaat attey sobe yi kon gis nañu attey sobe yooyu. faslu saani bi ñaar mooy tatxiiru najasaat mooy setal wala laabal ay sobe naka la ñuy laabalee sobe yi loolu it lu am solo la kon boo xamee sobe yi ak seeni atte nga xam sobe bu nekk nuñ koy laabale jotoon nañ ko dund sax ci daas bi passé mu ne kon wa yatahuru dafay laab maa yatanajjasu lépp loo xam ne dafa nekk sobe bi xaslihi ci raxas ko lépp loo xam ne sobe la dafay laab ci raxas ko xatta la yabqa laha aynun ba nga xam ne dootul des li nga xam ne mooy mën koo gis ci bët bu fekkee dafa jëmm ja dootu fa nekk xatta la yabqa laha aynun jëmm ji dootu fa nekk wala lawn bu fekkee sobe bi dafa amoon couleur ba dootu fa nekk wala riix bu fekkee dafa amoon xet gi dootu fa nekk wala taam bu fekk dafa amoon aussi cafka wala lu mu doon saf li nga xam ne moom mooy cafka gi wala safaay ba daal di nekk loo xam ne dafay dem kon loolu mooy cosaan ci mboolem sobe yi mooy cosaan ci sobe yi mooy ndox moo koy dindi waaye dafa am ay benn yu sari excepté duñ ko dindee ndox waaye lii cosaan ci sobe mooy sobe fu mu la taq nga dindee ko ndox ba mu des ci charia wax ne bu ko dindee ndox yooyu mooy yan mooy yii di ñëw moo tax mu ne la lii cosaan mooy laabal lépp loo xam ne sobe la ci raxas ko kon nga déggee ci ne sobe yi li ci bëri dañ koy lu ñu war a raxas la yenn lañ dul raxas te yooyu la ber di ko lim mooy yi waaj a ñëw te yooyu nga xam ne dañ koy raxas mooy da nga koy raxas bu dootoo gis jëmm ji image bi wala am na ci yoo xam da nga koy raxas bu fekkee couleur bi la ba couleur bi dem wala ba xet bi dem wala ba cafka gi dem yooyu bu ci nekk dafa am boo xam ne boo ko raxasee image bi day dem am boo xam ne boo ko raxasee xet bi day demaale sax am boo xam ne boo ko raxasee cafka gi day demaale waaye tekkiwul ne yooyu yëpp foog ñu daje ci am na boo xam ne soo ko raxasee jëmm ji mën naa dem xet gi mën na fee des xet bi mën na fee des waaye boobaa ba nañuy wax ne su fekkee jëmm ji dem na xet gi su fi desee laa yaduru xet gi su fi desee su boobaa dootul nekk lor maanaam luy lore mais loolu yenn borom xam-xam yi bañ koy wax Cheikhul Albani ci jamono daf ci def taaliq mu ne amaana ñoom bañ koy wax seen jamono yenn yi xew ci jamono ci ay produits yu nit ki mën a jëfandikoo ci ay omo ci yeneen ak yeneen amutoon ñoom ba tax ñoom suñ lu ñu mënoon jëfandikoo dañuy jël ay xobu déem wala yeneen moom lañ doon jël bombeek wala di ko sango donc loolee amaanam mënul dindi xet gi complètement mais tey li xew ci ay wàllu saabu wala ci ay wàllu omo mën a seetal ba pare mën fa bàyyi ñoom seen odeur dégager odeur ba fa nekkoon amutoon ñoom jamono yi borom xam-xam yooyu ba ñuy wax kon loolee daanaka da ngay gis ne wax ju xaw a teggeeku la loolu aussi luñ mën a nangu la léeg-léeg texte charia yi il faut ñu xam ne dafa am ay façon texte yoo xam ne moo xam aaya la wala hadis day am déggin ci jamono ñu dem ba beneen jamono déggin boobu dafay teggeeku loolu borom xam-xam ñu saxal la mais déggin boobu la koy teggi maanaam borom xam-xam yu àgg ci ijtihaad gis ne nas bi dëgg-dëgg déggin bii nii mën nañ koo wëlbati jox ko bii déggin parce que déggin bii moo am ci jamono bi ba xam dañ ci joxe misaal ci hadis yonent bi alayhi salatu salaam wax ji mu wax ne xale bu jigéen bu majeuragul
su fekkee baayam daf koo bëgg a maye kenn du ko maye ku dul waliyam waaye wali bi su koy maye daf koy laaj ndax bëgg nga su noppee mooy wane ne bëgg na su fekkee nag suñ ko laajee mu noppi mooy wane ne bëgg na maanaam su fekkee dañ ko laaj mu noppi mooy wane ne bëgg na lan moo tax mooy jamono jooju jigéen yar bi mu amoon su bëggee nit day rus a jàkkaarloo papaam ay waajuram ne leen damaa bëgg diw day rus a jàkkaarloo kooku ne ko dama laa bëgg jamono yi loolu mooy li amoon waaye jamono ji wool sa doom bu jigéen nga laaj ko ndax bëgg na diw yaakaar naa lu réalité la boo xam ne kenn mënu ko weddi wool sa doom jigéen nga laaj ko ndax bëgg na diw ba romb nañ foofu xale bu jigéen bi la sharia doon wax ne soo ko dee may soo ko bëggee may soo ko laajee mu noppi xamal ne bëgg na léegi jamono ji xale bu jigéen mooy wommat kenn ci mbedd mi indi ko wan ko papa ak baayam ne ko kii laa bëgg su ngeen ma ko mayee moom lay àndal su ngeen ma ko mayul moom lay àndal kon kersa googu nekkoon fi ba sharia doon wax loolu dañ na niveau boobu nit ñi tolloon ci wàllu yar ci wàllu dund jeex na kon lan nga ciy déggee mooy loolu texte boobu boo ko bëggoon appliquer tey ku ko bëgg a appliquer day am jafe-jafe loolu moo tax borom xam dañuy wax ne yenn texte yi ci façon yenn déggin yi mën naa dem ba déggin bu mu doon am déggin boobu mën a soppeeku kon mu ne wan naalu bu fekkee nag ci wàllu sobe yi wan naalu lu aju ci wàllu dàll naka lañ koy dindee mu ne bil masxi mooy daal di koy fomp bil masxi da nga koy fomp te li nga koy fompee mooy lan mooy suuf xadis bi jàll na ñu ko gisoon Abu Daawud moo ko génne ak Abu nitrati ibnu Xuzayma rahimahumullah yonent bi alayhi salatu wasalam mu ne kenn ci yéen buy dem jàkka mu ne bu nammee jullee ay dàllam na wëlbati dàll yi xool mu ne bu fekkee gis na ci sobe mu ne su boobaa na ko fomp ci suuf ma wax leen li tax texte boobu aussi lu ma tabaay xel la mooy jamono jooju toilette amul kuy dem àll ci suuf si ngay dem àll pour dox dëgg ko loolu lu yomb la xam nga Dakar tey nga dox fi ba dëgg dem àll nit yombul mais demal ci dëkk àll yi tey yenn dëkk àll yi nga xam ne par exemple douche dafa jafe wala yu demee noonu maanaam lu yomb la jamono yooyu aussi arabe yi doon dund loolu moo amuñu ay toilette amuñu dara nit ñi ci suuf si la ñuy dem àll moo tax mu ne kenn dëggoon loolu lu yomb la lu bëri woon la dëggoon loolu lu yomboon la lu bëri loolu moo tax yonent bi alayhi mu ne kenn ci yéen buy dox wala kenn ci yéen bu fekkee nam mën naa dem jàkk gis ci ay dàllam sobe su boobaa muy na ko wëlbati bu ci gisee sobe mu ne na ko bomb ci suuf si yow soo ko bombee ci suuf si wax naa leen foofu soo ko bombee xam nga dàll bu dëgg sobe dëgg ay dem àll soo ko bombee ci suuf si loo ko bombee ba image bi dem du tee xet bi day des parce que suuf si du dindi xet bi su nga leen doon wax day ñëwaat fii maanaam xet kii bi mën naa dem jëmmi sobe bi day dem mais xet gi moom dafay des su boobaa loolu ci wàllu sharia du lor doy lool boobu mu la wax parce que moo la wax ne lii sobe la kon mbir mi liy àtte mooy sobe la moo lay wax aussi ni nga koy dindee li mu la wax na nga koy dindee sobe boobu mooy da nga koy bomb ak suuf soo ko bombee mën ngaa doy loolu moo tax mu ne war naa lu su dee dàll bil masxi na nga ko masa moo tax mu ne la boo xoolee taaliq ahada achara bi jàlloon ma nga fa mu ne wal istixaalatu mutahiratun li adami wujudi al wasfi al mahkumi alayhi al istixaala mooy transformation li ñuy tuddee transformation mu ne loolu mutahiratun dafay laabal lan mooy transformation mooy sobe boo xam ne dafa yàgg ci suuf si nit ki daf fi dem àll lu yàgg su yàggee dem àll bi suuf si dafa am ay produits yu ci nekk ay produits chimiques yoo xam ne dañuy lekk li nga xam ne mooy sobe bi dem àll bi dañ koy lekk day dem ba yàgg loolee dem àll bi ci boppam day dem ba nekk suuf ci suuf si lay ne mujj nekkaat suuf da koy lekk ba mu nekkaat suuf loolu mooy istixaala mu ne transformation boobu nga xam ne dafay am muy istixaala bi muy sobe bi wëlbatiku changé nekkaat matière beneen mu ne su fekkee dafa wëlbatiku changé nekkaat beneen matière bi laab daal di soppeeku nekkaat matière bu laab su boobaa attey laab moo fay am lan moo tax mu ne parce que wasful mahkum bi muy melokaan li taxoon ñu atte na sobe la melokaan boobu nekkatu fi parce que yéen a ngi dégg wax ji wal istixaala mu ne li nga xam ne dafa wëlbatiku daal di soppeeku daal di transformé wu mu ne mutahiratun li nga xam ne moo ko soppi mutahiratun daf ko laabal bi mu ko soppee la ko laabal lan moo tax li adami ngir ñàkk wujudi am al wasfi melokaan al mahkumi alayhi bi taxoon ñu atte ko ci sobe melokaan boobu nekkatu fi wala déet melokaan boobu nekkatu fi kon loolu la mu ne wa maa laa yumkinu loo xam ne mënta nekk xasluhu raxas ko parce que am na sobe yoo xam ne kenn mënu koo raxas am na yoo xam ne mën nga kaa téye di ko raxas waaye am na sobe yoo xam ne mënoo ko raxas sobe bu nekk ci suuf saw buñ saw ci suuf ci biir jàkka mën ngaa raxas suufu jàkka ji
mën na koo raxas moo tax mu ne la wa maa laa yumkinu lu mënta nekk xasluhu raxas ko fa bi sabbi alayhi sotti ndox ci kawam loo mënta raxas jëlal ndox sotti ci lu demee ni suuf kenn mënu ko raxas doo jël suuf si da nga koy raxas tegaat ko fa kon doo dese suuf waaye da nga fay sotti moo tax mu ne wa maa laa yumkin lu mënta nekk xasluhu raxas ko fa bi sabbi alayhi na nga fa sotti ndox loolu li mu ci jublu mooy lu demee ni suuf mu ne awi nazhi minhu loolu beneen gisin la bu borom xam-xam yi am mu ne awi nazhi minhu wala nga tibb ko xam nga suuf si ñaari solution am na waa ji ñëw saw ci jàkka ji suuf la masalan mën nga cee sotti ndox wala déet mën nga cee sotti ndox waaye mën ngaa tibb aussi mën nga dagg tooyaay bi fi nga xam ne fa la saw nga daal di koy tibb daal di sànni donte foofu borom xam-xam dañoo wax ne nañ doy loolu ñëw ci xadisu Abu Hurayra bi yonent bi alayhi salaatu salaam dafa wax ne ahriqu alayhi zanuban min al ma sotti leen ci ndox ñenn ñi jubluwaay bi rek mooy na sobe bi dañ sotti nga ndox sobe bi dañ na boo doylawul sotti ndox wala léeg-léeg mën ngaa nekk fu la ndox jafe ndoxu jàppukaay rek moo fiy nekk yenn léegi wala yenn dëkk yi wala yenn place yi mën nañ toll ku nekk ak situation ñoom mën nañ toll ndox mi rek lañ fi am wala ndox dafa métti ci ñoom wala dafa jafe ci ñoom ndox mi ñuy jël di ko sotti pour dindi sobe bi mën nañ jàpp ne yàq la wala dafay jafe ci ñoom wala loolu day yóbbu ndox baro xam ñu ne su boobaa ñooñu may nañ leen ñu tibb sànni bu leen gënee yomb buñ ko tibbee sànni tamit su boobaa dafay doy parce que foofu lan lañ xool mooy maqsadu sharia lañ xool jubluwaay sharia ci mbir mi lan la mooy na fi sobe bi dañ ñi am ndox nañ def ndox ku amul ndox na tibb daal di koy sànni moo tax mu ne wa maa laa yumkinu loo xam ne mënta nekk xasluhu raxas ko fa bi sabbi alayhi nañ ci sotti ndox awit nazhi minhu wala nañ ko tibb xatta ba nga xam ne laa yabqa dootul des li najaasati ñeel sobe bi asarun benn jeexintal ba nga xam ne sobe bi dootuñu gis ci moom benn jeexintal kon loolu mooy jubluwaay na sobe bi dañ ba nga xam ne dootul des benn jeexintal dootu fa des su ko defee mu ne loolu moom mooy li nga xam ne moom moo koy dindi mu ne wal maa u ndox nag huwa al aslu fi tadxiir ndox mooy cosaan ci wàllu setal loolu moom mooy cosaan bi nga xam ne ci wàllu setal ndox la soo fekkee soo gisee rek keneen di laab wala di jëfandikoo laab te jëfandikoowul ndox xamal ne la tax sharia wax ko na jëfandikoo loola mooy ñàkk gu ndox ñàkk waaye lii cosaan moom ndox du fi nekk sharia di la wax nga jëfandikoo leen mooy tànk yaa ngi am ndox mi yomb na la mën nga cee jot ndox ngay jëfandikoo moo tax mu ne wal maa u ndox wal aslu parce que lépp luy setal ndox ko dàq setal moo tax ndox mooy cosaan ci wàllu setal wal maa u ndox wal aslu mooy cosaan fi tathiiri ci laabal laa yaquumu du taxaw gayruhu leneen lu dul ndox maqaamahu palaasu ndox illa bi izni sharii lu dul ci ndigalu sharia lenn mënta taxaw palaasu ndox di laaba lu dul ci ndigalu sharia moo la wax ne jëfandikool mbir mi nga laaba nga ci wàllu laab ngir ñàkk gi nga ñàkk ndox moo tax tànk ndox a ngi am su baa doo ko jëfandikoo moo tax borom xam-xam yi dugal sax ci mbir yi toj tiim dañ lay wax ne liy toj tiim mooy li toj njàpp waaye tiim dafa am benn bu ci yokku ñoom ñoo nuroo yëpp maanaam juróom benn mbir yi toj njàpp ñooy toj tiim waaye tiim dafa am benn juróom-ñaareel bu ci yokk mooy bu ndox amee rek tiim toj na saa bu ndox mi amee sa tiim toj na maanaam boo jàppoon tey wala boo tiimoon julli tisbaar wala nga tiim tey julli ci timis bi tant que defoo yi yàq njàpp mën ngaa jullee tiim bi gee mën na koo jullee gee tant que defoo yi yàq njàpp mooy yàq tiim soit tiim bi mën nga koo jullee gee waaye diggante bi su fi ndox génnee tiim bi toj na tiim boobu doo ko jullee il faut nga jàpp gee bi foog nga jàppal ko kon loolu moo tax ma ne la wal maa huwa al aslu fi tadhir ndox mooy cosaan ci laabal laa yaquumu du taxaw maqaamuhu palaasam gayruhu leneen du taxaw palaasam laa yaquumu taxaw gayruhu leneen maqaamuhu palaasam illa bi izni lu dul ndigal lu jóge min ash-shaari'i ci sharia mooy ndigal lu jóge ci yàlla wala ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam rek ñoom ñoo mën a wax ne lii mooy taxawee palaasu ndox lu demee ni li ñu waxoon ci bombu daal lii masalan ci suuf bombu daal li ci suuf foofu sharia moo lay wax ne jëfandikool suuf si kon ndigal nag mooy jóge ci sharia ne la sobe bi bu ci jëfandikoo ci ndox waaye jëfandikoo pour dindi ko jëfandikool nangam nga jëfandikoo loolu lu dul loolu nag lii cosaan ci wàllu laabal bépp sobe mooy ndox loolu la sharia wax ne dindee ko lii daal di lay noppal ci ndox ba daal di koy dindee loolu kon loolu moom mooy ci gàttal darsu tay bi kon mu ne al faslu saani ñaaral bunt bi tadxiru najasaat kon bële attey sobe yi la woon bii laabal ni ñu laabalee sobe wa yadhuru dana set wala wa yadhuru dana laab maa yatanajjasu lépp loo xam ne sobe wu na
bi ghaslihi ci raxas ko liñ koy raxasee ndox hatta ba nga xam ne laa yabqaa des laha nekkal ko aynun jëmm ja wala lawnun wala couleur ba wala riixun wala xet ga wala taamun wala cafka ba waaw ba nga xam ne bët ba wala jëmm ja desatu fa su fekkee jëmm ji moo war a dem su fekkee couleur bi moo war a dem nga xam ne couleur ba desatu fa wala xet gi bu fekkee moo war a dem wala cafka ji mu ne wan naalu dàll nag bil masxi ñu ngi koy laabalee ci daal di koy fomp ci suuf wal istihaalatu luy wëlbatiku di soppeeku mutahiratun dafay laabal lam soppi sobe sam soppi daf koy laabal so loolee dootul nekk sobe waaye day mujj nekk lu laab léegi li adami ngir ñàkk wujudi am al wasfi melokaan al mahkumi alayhi melokaan bi tax ñu àtte woon mbir ma sobe léegi daf fay nekkatul kon dootu nekk sobe gannaaw bi mu soppee ko wa ma laa yumkinu loo xam ne mënta nekk xasluhu raxas ko fa bi sobbi alayhi dañ ciy sotti ndox awi nazxi minhu wala ñu daal di koy tibb sàndi hatta la yabqa ba nga xam ne dootul des li najaasati ñeel sabe bi atharun ab jeexintal wal maa u ndox huwa al aslu moom mooy cosaan fi tatxiiri ci laabal laa yaquumu du taxawee gayruhu leneen maqaamahu palaasam illa lu dul bi iznin ndigal min alshaarii lu bàyyeekoo ci sharia rek moom mooy tax mu daal di loolee mën a nekk loo xam ne dafay laabal kon bunt bi di ñëw insha allahu taala daañ gis baabu saalis muy baabu qadaa il xaaja bunt bi jàngale teggiini faj aajo naka la ko lislaam jàngale moom it nekkul bunt bu gudd lool su ko defee ñu door a dugg ci baabul wudu wallahu aalam wa sallallahu wa sallam ala nabiyina muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain